waaleykum salaam wa rahmatulah. Abdou Khadir bisu na ngeen def mbaa jàmm rek ana waa kër gi alhamdulilah tabarkàlla. xam nga man nag si Abdou Khadir jot naa ci sax def ay wax waaye débat bi dafa maa mujj man xaw maa jaaxal xaw compliqué ci man ndax fi ko nuñ yóbbu ak man la ma jàppoon daa bokkul. man moom bu fi ma waxee yow si Abdou Khadir gëm naa ni sëriñ bi radiyallaahu taala anhu gëm naa ni sëriñ bi bu baax a baax waaye damaa jàppoon ne buñ ciy débat nit kiy saxal. ne sëriñ bi ci kaw njort la koy teg ndax fekkewul nit ki dàq yi ci kaw njort la koy teg ndax fekkewul waaye la sidnaa li waxoon ne law rufia anni l xijaab lamma zdadtu yaqina ne kii laay lox sama digg sama borom ba ma ko dindi woon du yokk sama gëm fa màgg ca day bala sëriñ Tuubaa kon ñun lañ jàpp ci demee fii ne bu foto bi saxee du ci yokk dara bu foto bi saxut du ci yokk dara bu foto bi saxee du ci wàññi dara bu foto bi saxut du ci wàññi dara kon pour lan la xanaa ma kontaan lool ci monsieur ñi sëriñ bi ñorañu noonu ay mbiram ñorañu ba duñ ko tudd ñëpp jeexal seen dund gi ñuy gëstu ko waaye da bëggee àgg feneen fa nag man dama ci daal di noppi wax dëgg yàlla waaye ba fii may wax ak yow man li ma jàpp mooy sëriñ bi radiyallaahu taala anhu ci samay njort yu bare bar nag yoo xam ne mën naa koo tegtaloo ba saxal sama rëy boobu waaye daal la imaamu Shaafi daan wax ñu naan qawli sawaabun indi yaxtamilu alxata wa qawlu gayri xataun indi yaxtamilu sawaab ne masa ijtihaad ci masala bu ci wutee naan li ma wax de jàpp naa ne mooy dëgg donte xam naa ne mën naa am juumte la keneen wax ci masala bii nag jàpp naa ne dangaa juum donte mën naa am yaa am dëgg ok xawli sawaabun indi yaxtamilu xata wa xawlu gayri xataun indi yaxtamilu sawaab man mii ko loolu laa jàpp sëriñ bi li ma jàpp mooy lii ma jàpp mooy dëgg donte mën naa am nag ma juum waaye la kenn jàpp it la tax fekkuma ko ci waa jàpp ne moo juum donte xam naa ne mën naa am moom dëgg waaye photo bi daal man ci samay jàngati bo ak samay analyse ak samay settantal gëm naa ne sëriñ bi radiyallaahu taala anhu